bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammad ibn abdullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala kulli alihi wa ashabihi wa daa'ina bi daawatihi ila yawmi din mbokk yi ànd ak ñun fii ci 2STV ñu ngi dellu siwaat ci kàttanul yàlla xam naa ci seen émission fajtal waaye mu mel ni mu ngi tombé ak bésu altine comme ni ñu ko daan defee ci jamono yu wees waaye ci bésu altine boo xam ne dafa dëppoo ak li ñuy tuddee gàmmo gàmmo itam mu mel ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon adduna tax na jullit ñu bari ci adduna bi ñu ngi dundal guddi yonent bi ci bés ni tey yonent bi juddu woon altine comme ni ñu ko waxee ci ay gëstu yu wóor waaye yàlla subhanahu wa taala itam ci li muy bind bés bu ne am na lu yàlla bind borom xam-xam yi wax nañ ne garab yi muy plante yi yàlla mu ngi ko bind bésu altine ñu nekkoon relation bi nekk ci bind gi yàlla bind garab yi bésu altine ak judd bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam juddu altine am na loo xam ne moom la ci yàlla def bokk na ci li mu ci def bari na waaye garab yi di faj yaramu doomu aadama yi comme fajtal defe naa ne ci wàllu garab yi ci la ñu koy jëlee yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom itam di faj bakkan yi di faj roxo yi kon yonent bi tabib médecin la moom ci boppam waaye garab yi itam wax dëgg yàlla ñu ngi ciy jëlee ay médicaments su ko defee loolu relation la ci diggante juddu bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddu bésu altine ak bindu gu yàlla bind garab yi ci bésu altine am na yaakaar looluy tax su ko defee mu mel ni émission fajtal dina war a mun continuer ndax ba léegi génn ñu ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax li mu wax moom ci ay hadis wér ci garab yi ci wàllu fajtal am nañ yaakaar ne mënoon nañ koy jël di ci def ay émission rawatina yàlla subhanahu wa taala ndax yonent bi lu mu wax yàlla moo ko waxloo soo demee ci alquran di ngay faral di dégg huwa alladi anzala min as-samaa'i ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun yambutu lakum bihi sar'u wa zaytun wa nakhil wal a'nab wa min kulli samarat yàlla mu ngi wax loolu wàcce gi mu wàccee ci asamaan si taw bi ñu ciy jëlee ndox di ci jëlee ay garab yoo xam ne ci la ñuy sàmm sunuy jur di ci génne mbay mi di ci génne zaytun mooy olive tàndarma ak raisin ak fruits yëpp kon loolu defe naa ne alquran itam wax dëgg yàlla mu ngi ñuy yebal ci yooyu di nga jàng itam fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kullu wara'aw an'amakum yàlla mu ni génnee naa ci suuf si ay peer yu wuti garab yi ay peer ki patt la yàlla mu ne lekk leen yéen doomu aadama yi lekk gi jëriñ leen yéen ak seenu jur gi lekk ngooñ mi ak yi demee noonu kon am na yaakaar ne loolu bari na lool buñ ko gisee ci alquran di nga fekk itam awalam yaraw anna nasuqul maa ila al ardil juruzi fa nuxriju bihi sar'an ta'kulu minhu an'amukum wa anfusakum afala yubsirun yàlla ba léegi mu ne moo jiital pus niir yi dem taw ci suuf soo xam ne suuf su dee la woon génnee ci am mbay loo xam ne da ngeen ciy lekk yéen doomu aadama yi ak seen jur gi encore di ci lekk te lekk gi jëriñ lay doon kon loolu bari na trop wax dëgg yàlla bu ñu xoolee ci alquran xool ko itam ci hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni sahaba yi daan jëfandikoo plante yi daan ci faj loolu am nañ yaakaar ne ba léegi émission bi wax dëgg yàlla dëppoo na ak juddug yonent bi ak li nga xam ne tey moo nekkoon gammo du ñu dëñ nag di fàttali mbokk yi ba léegi ne ñu ngi ànd ak sunu mbokk Serigne Samba Ndiaye comme ni ñu koy waxee Serigne Samba Ndiaye kon mu mel ni ñu ngi lay dalalaat fii ci 2STV ci seen wala ci sa émission fajtal mu mel ni tey émission bi dafa dëppoo ak juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu yëpp wax dëgg yàlla luñ ci gëstu rek gis nañ ne yonent bi dafa yaatu amul benn domaine bu doomu adama di dugg te yonent bi alayhi salaatu wasalaam joué wut ci rôle wala mu wax ci rôle ci lu koy jëriñ ndax dafa ñëw ngir yërmande jàmm ñi
te bokk na ci yërmande jaam ñi mooy teggil leen seen i méttit yonent bi dafay teggil jaam ñi seen méttit li mu joxe ci ay tegtal ci plante yuy faj doomu aadama loolu dama ne la mënoon na ci jël ay émissions yu bari kon mu mel ni tey wax dëgg yàlla nekk na ñaari njëriñ nekk na gàmm rasulullahi di faj bakkan yi di faj roxo ci li mu indi waaye la mu ñu indil itam ci garab yi di faj yaram yi kon tey tibbul arwaax wa tibbul abdaan moom la ñuy boole faj roxo yi ak faj li nga xam ne moo nekkoon yaram bi kon ñu ngi sant yàlla di la dalal itam gannaaw boo nuyoo xam naa ñu dugg ci fànn bi nga xam ne ci lañ fas yéene waxtaan ak mbokk yi jërëjëf. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. sëñ tey maa ngi lay delloo nuyoo di la fay di rafetlu teew bu ma teew fii si studio bi di waxtaan ak yow si thème boo xaw a am solo dinaa si ñëw léegi boo si ñëwee ginnaaw ma nuyoo mais may nuyu njiitu télévision bi di borom télé bi aussi laaj di ko nuyu lu bëri di ko sargal di wax ni vraiment mi ngi def liggéey bu am solo ndaxte lii tey yaatu na yaatu goo xam ne si gox yu bëri si biir réew mi ak si bitim réew ñu ngi koy suivre donc loolu lu jar a sant la émission yi aussi am na solo goo xamante ni vraiment fu nekk ni ñaa ngi fay wootee di rafetlu programme yi ñuy nuyu aussi Baal di directeur des programmes monsieur Mamadou Baal ñu ngi koy nuyu di nuyu personnelu télévision bi yëpp bàyyiwuñ kenn bu loolu weesoo ñu ngi nuyu sëñ Ablaye Pouy sa mbaaw di suñu kilifa di borom xam-xam ñu ngi ñaan yàlla mu guddal fanam maa ngi siy teg aussi Cheikh Mbacke Ndiaye fële si Pikine ak Soxna Ramasi la si hôpital principal muy ñoo xamante ne aussi ñu ngi may jàppale si wàllu conseil bu loolu weesoo maa ngi nuyu sumay dëkkandoo si amon 5 ak si amon 4 ak it si cité des enseignants ndax fa laa njëkkoon a nekk ku mel ni Ousmane Kébé ak jabar soxnaam Ami Ndaw Abdoulaye Tall ak waa këram ñu ngi leen di nuyu di leen sargal di nuyu auditeurs u télévision bi yëpp spectateurs yëpp ñu ngi leen di nuyu di nuyu aussi suñu xaritu docteurs yi ak suñu xaritu fajkatu cosaan yëpp bàyyiwuñ kenn ñi fi mës a jaar ñëpp dale ko si Baye Ball ak ñeneen ñi Malick Ndiaye ak ñoomin Mamadou Ba ñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu fi mës a jaar rek ñu ngi lay sargal di rafetlu vraiment sa xam-xam te yaakaar naa ne da nga indi ñeneen nit parce que yaakaar naa ne bu ñu gëstoo bu baax xam naa ne yàlla bari na ñu mu may fii si réew mi di ay borom xam-xam yoo xam ne dañu war a ñëw fii toog wax aussi wone njariñ aussi nit ñi mën si jariñu parce que loolu rek moom lañ soxla fi mu nekk nii bu loolu weesoo xam naa ne nag ñaan naa nga génn Dakar comme ni nga defoon dem ba Thiès it baax na leen seede parce que xam naa ne même bu dul Thiès bari na ñoo xamante ni duñu génn duñu wax mais la ñu denc fi mu nekk ni yàlla vraiment lu am solo la baax na aussi ñu ñëw toog fii vraiment def échange ak nit ñi jël si aussi nit ñi jariñu si maa ngi nuyu suma xarit docteur yi ku mel ni docteur Birame Fall fële si Mbaaw di borom xam-xam muy si li ma war a wax tey mu wàllu gynécologie di borom xam-xam si wàllu gastrologie donc ñaar yooyu vraiment maa ngi ko si sargal docteur Lamine Diouf nekk fële si biir Dakar en face grande mosquée maa ngi koy nuyu docteur Pouy fële si hôpital Dantec di cardiologue maa ngi koy nuyu aussi di nuyu docteur Daffé di moom it urologue vraiment bu yàlla may aussi si domaine boobu surtout wàllu varicocèle yeeg ñu am solo docteur Vigan maa ngi koy nuyu donc bàyyiwuma kenn bu nuyoo yooyu weesoo aussi maa ngi nuyu ñëpp képp koo xamante ni ak foo mën a toog si réew mi bitim réew di seetaan émission bi maa ngi lay nuyu di ñaan yàlla aussi ñëpp jële si njariñ du ma fàtte nag soxna Gagne Siri Gueye ñu def keroog bu may woo ñu ngi def émission bu am solo fii Soxna FM thème boobu sax xam naa ne moom la ñu war a conduire tey fii soxna Sonia Dia fële si RTS ñu ngi koy nuyu ak Ismaïla Diop ku mel ni Mama Ba si rajo Dunia ak ñoom Fallou Cissé duñu leen fàtte
ñii boo gisee ma leen di tudd dañoo xam dañu nekk ñu am solo si man di am ñu am solo aussi si askan wi parce que thème yi ñuy indi toujours dafay nekk yoo xam dafay xettali askan dafay xettali réew mi donc loolu moo tax ma leen di tudd souvent di wax aussi ni maa ngi jégaluwaat toujours ñiy wax ni téléphone bi jafe na effectivement jafe na parce que pas plus tard que hier presque bu ma calculer li ma jot sa appel téléphonique jigéen a 500 xam nga 500 appel téléphonique maanaam juróomi téeméeri coup de téléphone nit di ko jot par bis te loolu mooy presque moyenne bi nekk na loo xam ne metti na boo gisee léeg-léeg aussi portable di fay lu mel noonu parce que léeg-léeg batterie bi jeex nga koy chargé da ngay obligé toog 1 heure temps 2 heures doo ko kii donc ñu xam ne man ba ñu ma wuyu nit ñi képp ku ma woo ñaan naa yàlla lu ma xam baaxee la ko mais nag aussi ku woote jotul rek nga xam ne xëy na jafe-jafe yu mel noonu la mais boo xaaree diir boo wootaate mën nga ma jot donc tey maa ngi lay delluwaat vraiment micro bi di la wax ni maa ngi lay dégg jërëjëf mu mel ni kon Samba Ndiaye loolu xam naa mbokk yi ñu déglu ko te itam man maa ngi leen di soññ toujours bu ñu jëlee numéro bi pour bind ko ci écran bi ñuy def effort di jël seen bic di ko jël di ko jël defe naa loolu mooy gën nga jël ko direct gannaaw boo xamee ne ku fi munta jaar sa numéro dinañu ko bind ci écran bi loolu dinañu gën a faciliter liggéey bi nga jël yitte nga jël bic nga bind ko wala nga enregistré ko ci sa portable ndax itam léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe ñun dinañ toog moment bu nekk la ñuy woo di ñu laaj numéro waa ji fi jaaroon ma yaakaar ne amul kenn ku fi jaar te jëluñu sa numéro bind ko ci écran bi pour ñiy seetaan émission yi ñu mën ko jël léeg-léeg nit woo la fekk la foo xam ne yow sax mën ngay bañ a jàpp peut-être numéro bu ndax xam nga numéro benn waaye la ñuy jël rek ñu bind ko yaag ñoom ñoo ci yem wala fa ma koy bind du fekk ma yor ko ci fa ma ko nit di laajee ndax it ma léeg-léeg nga koo xam ne du ma sax mën a wuyu téléphone ndax damay ne ci leneen luy jaar sama diggante ak wuyu téléphone loolu defe naa ni nit ku ne léeg-léeg mu gaar la xam naa ñun itam ñu ngi jégalu ndax léeg-léeg nit woo ma ci foo xam ne du ma la mën a jox numéro ki ma invité xëy na dama ko jàppul ci sama bopp wala ma nekk foo xam ne balaa may jël sama portable di ko seet dinañu fekk ci circulation wala ñu fekkuñu ci yeneen jàpp yoo xam ne wax dëgg yàlla duñu ko mën a boole ak loolu xam naa loolu it ñu ngi ciy ñaan ñu jégalu wala ñu comprendre ñu ci encore ndax guddi ku ñu woo fekk suñu kër kenn ku ci ne numéro ba am na fu ñu ko bind dinañ ko jël jox la ko bëccëg jour activité la di nga ma fekk ci activité yoo xam ne du ma la mën a jox numéro Samba Ndiaye wala ma jox la numéro keneen ndax damay ne ci leneen loolu xam naa itam fa heureusement war nañ koy mën a maanaam kenn ku ne comprendre ci sa morom te xam ne ñu nit amuñu benn intérêt ci bañ a jox nit téléphone ku fi jaaroon ndax ki ñu invité mu ñëw ñu toog ak moom di ko laaj ay xam-xamam mu di ko joxe ñu ne ko numéro bi bind ko ci écran bi def nañ effort defe naa ne def nañ effort kon bu ñu ko nit laajee ñu ne ci circonstance yoo xam ne mënuñ la ko jox xëy na loolu it ñu ngi ciy jégalu wax dëgg yàlla kon mu mel ni tey ñu ngi doon waxtaan ci al amrad at-tanasuliya masalan xam naa ci feebaru njur lay doon ci wàllu buñ ko waxee nag ci Sénégal dañuy yaakaar ne mu ngi jëm ci wàllu jigéen ñi ñoom la ñuy faral di interpeller yu bari mooy faju ji mooy dem docteur mooy jëli rendez-vous moom mooy dem ci samp ya mooy ñaani xob yi mais góor gi bu xëyee liggéey moom yoonam newu ci te dem nañ ba gëstu ne ni muy dalee jigéen noonu lay dalee góor léegi-léeg sax moo am ci diggante boo xam ne du jigéen ji mais ci wàllu góor gi la mais ñaari gis nañ ne góor gi rek mooy faju jigéen ñi duñu dem góor gi mën na génnee xaalis jox soxna si ne ko demal faju ji mais moom xalaatut ne moom dafa war a faju ji kon foofu tey bëgg nañ ci waxtaanee di waxtaan itam bu fekkee ni dina dal góor yan feebar mooy nekk ci góor ba tax mu jaar digganteem ak mën a am doom loolu it bëgg nañ nga leer lan ñu ko bu fekkee day nekk ci jigéen itam feebar yi ne ci moom ba mun a jaar digganteem ak am doom yooyu yan feebar la bëggoon nañu itam nga laye ñu biir ci wàllu lekk yan gàncax moom la doomu aadama di utiliser pour feebar boobu xaw a mën a wér wala mu wér ci moom ndax it bari na lu ñuy fajoo ca la ñuy lekk la war a doon kooku moom ci lu wér la bu dee jigéen nit lan lay utiliser ak bu dee góor lan lay lekk kon tomb yooyu moom la ñu fas yéene tey waxtaan ceeg yow li jiitu am na yeneen point waaye daal feebaru njur te dafa bari loolu daal lan moo koy waral Serigne Samba Ndiaye. tey bu ma la gërëmee di wax ni émission bi xam naa ne vraiment fi mu placé wu dafa baax ndaxte comme tey la ñuy feetal juddug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy waxat si lu mën a yombal jullit yi ba jur boobu yomb
donc tey yaakaar naa ne émission bi vraiment nekk na place am. doguma la. am na ci beneen point dinaa ko ci dolli parce que ñun ñëpp ñoo koy vivre. seetlu nañ ni jigéen ñi nga xam ne ñaare dañuy faral di ñàkk seen bakkan. ci jamono yi ñuy amee doom. dafa bari ci jamono yi ñu toll. bari na trop Samba Ndiaye. ba tax na daal loolu bëggoon nañ gën a gëstu. yow ak ñi mel ni yow ak ci wàllu même médecine moderne bi. ñu gën koy gëstu gën ci leeralal askan bi. parce que bari na trop ci jamono ji. mag ñi ci jamono yu njëkk yi. ni hôpital yi bëree sage-femme yi bëree woo ko. mais sunu yaay ak sunu maam yi xamuñu woon yooyu. mais gardé woon nañ ci seen xam-xamu cosaan ñoom. loo xam ne jigéen boo ëmbee da ngay gis maanaam mère boo xam ne moo koy traité. te mère bi amul du hôpital du dara mais ci del def lii del lekk lii del doxle ci la mère yi daan toppatoo benn jigéen ba suy am doom di nga gis mère boo xam ne ci àll bi mooy réewle mère yi te yorewul clinique wala yorewul beneen affaire xam-xam boobu ñu bëri tey yoreetuñ ko te ñenn ñi seen wàllu ni ñuy suivre seen bopp ci wàllu bu ñu ëmbee dinay néew ba tax na daal gis nañ ni jigéen ñi wàññeeku ci wàllu am doom gi bari na trop comme que bàyyi woon nañ la li nga xam ne moom la maam doon protéger boppam gannaaw bu ko yàlla joxee mu wér ñu bàyyi boobu xamatuñ ko te bii itam niñ ci war a xuusi wuñ ko loolu ma yaakaar ne léegi il faut ñu dellu si waat ba tax na affaire boobu gën a woyof loolu dama ko ci doon yokk parce que lu ñu gis la mu bari trop wax dëgg yàlla dëgg la tey xam naa ni damay profité bala may wax si loolu nga wax mën nuy suma ñaari mag muy Cheikh Tidiane Sow ak jabaram Mamaram si fële si xombal di profité nuyu sama yaay aussi fële si xombal aussi muy meen Jóoba ak Mouhamadou Lamine Thiam di sama beneen frère bu nekk fii Dakar dama bëgg toujours di leen tudd ndax ñoom ñi may jàppale lañ. Inch'Allah donc li nga wax léegi dafa am solo xam nga mosoon nañ fi soo rappelé wu mos def émission si nàmpal nu nit nàmpale bi ñuy wax affaire allaitement defoon nañ ci émission defoon émission aussi si lan mooy waral avortement yi bari donc noonu ñu defee émission yooyu danañ def émission aussi si wàllu ëmb nan la ñuy def ba mën a aar mais du tey bala may dem dina am lu mën a baaxi mbokk yi loo xamante ni nit mën na koy jëfandikoo te ay nit jëfandikoo nañ ko ba vraiment daan am jafe-jafe ëmb bu amatuñ ko léegi loolu lañ ko baaxi mbokk ak te en attendant ñu def émission spéciale donc bu ñu ñëwee si émission bi proprement dit muy wàllu ñàkk am doom ak xam nga nit ñi stérilité la ñuy wax mais boo xoolee terme boobu sax nit ñaa ngi koy xaw a bàyyi léegi di wax infécondité parce que dañ ni terme boobu dafa xaw a diis tuuti stérilité parce que boo nee stérile rek dafay mel ni mooy koo xamante ni vraiment mënul am doom te comme loo xamante ni souvent lu passager lu temporaire loo xam dafay jàll luñ war a mën a indi saafara si kàttanu yàlla donc souvent infécondité bi mooy gën a adapté wu mooy gën a oyof voilà donc moo tax ñu koy utiliser donc indi nañ tam bu am solo muy ñàkk am doom mais li nga wax dëgg la si góor si la wala ku jigéen ki la coow li bari na si mais d'après dernière recherche scientifique yi dañu wax ni bu fekkee téeméeri cas lañ jël fanweer yi dañu wax ni si ku jigéen ki la fanweeri cas yi si ku góor ki la yeneen fanweeri cas yi day nekk à la fois si ku góor ki ak si ku jigéen ki 10% yi nag mooy ñi nga xam ni li ñuy wax ay causes idiopathiques maanaam xamuñu seet nañ si wàllu wépp mais duñu mën a xam ñii lu tey ñu mën a am doom donc day nekk si beneen domaine boo xam ne dafay dépassé ñun suñuy recherche wala suñu xam-xam donc day nekk mbiri yàlla daal lañ koy daal di féetale donc parce que yàlla moo ne aussi dama bind ñii ñu mën a am doom bind aussi ñii xëy na ñoo di leen may doom bu góor ñii bu jigéen ñi nga xam ne maa leen bind duñu mën a am doom donc aussi nit ki toujours na xam ni ku feebar da ngay faju mais nag ginnaaw lu mën a jiitu si dogal bi yàlla bi moo jiitu lépp bu dee léegi ñàkk am doom si góor d'abord fa la ñuy commencé parce que dama ne man léegi presque si góor ñi lay gën a dal ko jigéen ñi léegi parce que coow li dafa bari te li nga wax dëgg léegi dëgg la souvent dañuy jël mbir mi sëpp ko jigéen ñi vraiment jigéen ñi di dang mais bu fekkee góor a feebar jigéen di faju mais solution du am solution du am américains yi di def ay recherche dañ ni ñàkk am doom dafa bari ay domaines yu koy indi benn bi mooy dañ ni mën na nekk li ñuy wax hypogonadisme mooy maanaam insuffisance testiculaire maanaam testicules yi ñuy wax xóor yi
ñooy am jafe-jafe pour def seen liggéey pour produire maniou benn nekk na première cause. beneen bi mooy mën na nekk anomalie boo xam ne si production spermatozoïde boppam lay nekk si muy walax njaan yooyu góor di mën a génne pour mën a am doom. beneen bi mooy xëy na walax njaan yi mën nañu fa nekk mais xëy na problème mu nekk problème mu transport maanaam duñ mën a naviguer jugee fi ñu war a jugee ba àgg fi ñu war a jëm. beneen bi muy ñi nga xam ne li ñuy wax parfois dañ koy tuddi une fausse stérilité mooy ñi nga xam ne xëy na léeg-léeg soit dañuy néew doole duñ mën a sëy seen soxna kooku boo ko defee boo néewee doole mën a sëy donc pour nga am doom dafay jafe wala ñi nga xam ni dañuy am li ñuy wax une éjaculation rétrograde maanaam dañuy tuur ndox bu ñuy saw sax man yow fi ànd di génn ak ñi nga xam ni dañuy wax anéjaculation mooy maanaam nañ ngay sëy seen soxna mais man yow du génn donc yëpp ay cas la yoo xam ne danañ ko développé. donc bu njëkk bi mooy li ñuy wax hypogonadisme mooy ki nga xam ni maanaam testicule yi muy xuur yi ñooy am problème te lu koy waral mooy du ñu mën a togg maniw bi lu koy waral bi gars yi defee recherche dañ ni hypothalamus bi mooy sa yóor ga liggéey ba mu war a def da ko dul mën a def ndax dafa am benn hormone bu ñuy wax GnRH hormone boobu xëy na da ko dul produire en quantité suffisante ni mu war a ñëwee du ni ñëwee te kooku moo war a vraiment dimbali testicule boobu ba mu mën a def liggéeyam muy togg maniw bi. donc ñu ni lan moo war a indi loolu ñu ni bari na gars yi ne nañ même li ñuy wax tumeur testiculaire maanaam xuur yi amoon benn espèce de tumeur muy cancer boo xamante ni mën na nekk bénigne boo xamante ne xëy na garaawul wala muy maligne boo xamante ni garaaw na ñaar yëpp mën na ko indi. prostate bi aussi mën na mu amoon problème parce que aussi liy produire maniou ndox bi prostate aussi dafay bokk si liggéey bi donc yooyu yëpp mën na nekk loo xamante ni mën na indi jafe-jafe woo pour hypothalamus bi def liggéeyam. beneen bi mooy muy loo xamante ni muy si production maanaam fa ñu war a mën a defare maniw bi fa la jafe-jafe bi nekk dafa am foofu ay causes yu bëri am na si ñoo xamante ni dañuy am li ñuy wax oligospermie maanaam seen maniw dafay xaw a manqué am ñoo xamante ni dañuy am une nécrospermie maanaam spermatozoïde yi muy walax njaan fa ñuy sosoo rek fa la ñuy dee am ñu ñuy wax dañuy am asténospermie maanaam dinañ fa nekk mais vraiment dañuy sonn si yoon ba nga xam ne duñu àgg même àggale trajet bi am li ñuy wax azoospermie azoospermie nag mooy ki nga xam ne pratiquement amul walax njaan si maniom kooku pour mu am doom dafay jafe mais causes yi li koy waral discussion bi dafa bari bon ñenn ñi nee nañ infection mën na ko def te c'est vrai parce que nit ki mënoon naa am benn infection bu yàgg bu mu traité wul muy feebaru sëy surtout bi gën a bon muy infection à chlamydia microbe bi ñuy wax chlamydia donc moom bu fekkee da nga ko am te teeloo ko traité mën na indi jafe-jafe yu mel noonu donc américains yi aussi def si ay recherche ni loolu rek doyul bi américains yi defee ay recherche ñu gis ni dañ njëkk a def ay expérience benn mi ñu ngi ko def si ay crocodilien ay xeetu mala ay crocodile yoo xamante ni maanaam xeetu jësig lay doon biñ ko si defee dañu jël seen maniw dañ leen jël aussi exposé leen foo xam ne dañu fa def ay engrais yu mel ay pesticides muy engrais bi ñuy def si tool yi bi ko gaay mala yi lekkee ñu gis ni maanaam seen maniw dafa ñu ne lii vraiment lu am solo si wàllu découverte bi ñu demee en Floride ñu defaat ko si yeneen xeetu mala ñu ay panthère muy ay segg bi ñu leen jëlee dañ leen exposé si ay mala yoo xamante ni ñu koy dunde mala yoo xamante ni li leen rey mooy engrais boobu bi loolu amee ñu gis ni kat ñooñu dañu am léegi li ñuy wax cryptorchidie maanaam seeni xuur muy dambal yi wàccul dafa yéeg dafa aju wàccul si biir bourse bi donc muy loo xam ne boo ko amee dina nekk difficulté pour nga produire spermatozoïde bu doy ñu dem jëlaat beneen xeetu mala yu ñuy wax ay loutre muy ay mammifères aquatiques si ndox mi la ñuy nekk ñu defaat expérience bi si ñoom bàyyi leen si ay pesticides ay engrais ñu gis ni seen testicule muy xuur yi poids bi dafa wàññiku de 6/7 maanaam bu doon 7 grammes la maanaam dafay wàññiku ba nekk 1 gramme donc te xam nga bu ñu wàññikoo nañ doon produire mala dafay wàññeeku daal américains yi daal def conclusion daal ni comme ñii xeetu mala yi muy yi ma lim léegi ay mammifères lañ su leen lii mën a dal te nit aussi di mammifère di nàmpal comme ñoom donc lii dal ñii day daal di valable si nit kon ñu ni donc lii nga xam ne day dal mala yi ñun bu ñu lekkee loolu ñoom ñu lekk dañuy am problème moo tax ñu ni donc une des causes de stérilité masculine dinay jugee si engrais boobu
lu tax parce que nit ñi ni ñuy consommer kii la boo xoolee bu njëkk da nga daan bay peut-être daaw utiliser engrais xëy na ay tos nga daan wuti maam yooyu dañu xamuñu woon engrais léegi da ngay bay non seulement utiliser tos boobu engrais bi ngay utiliser mais na nga ko war a doser doo ko doser noonu engrais baax na trop mais na nga koy doser dafa am lu ay étude ñu leen nangama si doy bu dee nangami plante yow su fekkee da nga yàkkamti lu waroon a ñor si 6 mois nga bëgg ko accélérer si benn weer wala ñaari weer mais nga def si quantité bu ëpp su ko defee loolu dafay àndaale lujum yi léeg-léeg ñu witt ko wala mu am concentration dafay nekk si biir lujum bi même kooku bu ko nit ki consommé daf koy indil jafe-jafe te mën na dem ba oyofal ndoxam muy man yoom donc loolu nekk na cause boo xamante ni mën na indi jafe-jafe si feebar yooyu ma wax beneen bi mooy li ñuy wax orchite orchite boo xoolee feebar la boo xamante ni mi ngi jugee si li ñuy wax seekeeg ñu koy wax oreillon dinay dal xale lu bëri maanaam yi xaw a ni bi bon nit ñi di ko ñàkkal fayda mais mu nekk loo xamante ni nit mën na ko am rek fajuñu ko mu jugee sa jafe-jafe pour am doom bu ko feebar boobu dalee donc muy loo xamante ni bokk na si cause yooyu li tax maniwu nit di oyof beneen bi mooy nga mosoon am choc maa xam maanaam mën na nekk accident vélo la woon wala ngay football ñu dóor la coup de pied wala ñu dóor la bal ci sa waa yàlla wala yu mel noonu wala nga tëccu donc dinañ indi jafe-jafe léeg-léeg pour ëllëg nga am problème pour produire mane bu war a doy nga nekk foo xamante ni aussi vraiment tàngoor ba dafa métti lu mel ni boulangerie yu mel ni liggéey si wàllu sidérurgie wala métallurgie si wàllu weññeeg yooyu fu nga xam ne fi ñuy nekk vraiment tàngoor ba métti na loolu aussi dafay am répercussion seen organisme te mën na indi ëllëg jafe-jafe pour ñu am mane bu doy ñiy liggéey si plomb aussi plomb boobu dina indi jafe-jafe aussi pour góor ñi pour seen maniw ñëw ni mu war a ñëwee donc muy xeet yoo xamante ni identifié nañ ko te mën na indil góor jafe-jafe donc muy wàllu production spermatozoïde beneen bi mooy mën na am yoon wi nga xam ne dañu fa waroon jaar muy kano yi aussi muy yoon woowu maniw bi waroon jaar pour dem dafay fatt léeg-léeg mën na fatt te fatt boobu mën na jógee si infection boo amoon bu njëkk te fajuñu ko comme aussi mën na nekk malformation loo xamante ne da nga ko judduwaale yooyu moom dafay jafe faj donc yooyu bu amee aussi mën na tax maniw bu du mën a jaar si yoon yi mu war a jaar ba àgg fi mu jëm donc am na li ñuy wax aussi les fausses stérilités mooy lan mooy benn bi ñu si njëkkee mooy li ñuy wax anéjaculation mooy ki nga xam ne dafay sëy mais du maniwam du mën a génn di nga gis ñoo xam dinañ sëy ba pare seen soxna mais dafay mel ni su demee ba maniw bi war a génn dafa am lu koy téye du dem ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañuy am éjaculation rétrograde maanaam suñuy tuur ndox maniw boobu dafay ànd di génnaale beneen bi nga xam ne dafay indi jafe-jafe aussi mooy impuissance koo xam ne xëy na amul doole pour sëy wala une faiblesse sévère nga am néew kàttan gu tar goo xamante ne vraiment booy sëy léeg-léeg bala nga àgg soxna sax maanaam àgg fi nga jëm donc loolu dafay indi jafe-jafe te loolu bari na ñu ñu siy interpellé naan lan moo koy indi mais dafa bari ay cause wax nañ ni néew kàttan boobu en tout cas américains yi incriminé nañu au moins 200 médicaments muy ñaar téeméer xeetu garab yoo xamante ne benn bu si nekk rek dafay indi jafe-jafe pour maniw boobu dafay yàq maniw doomu aadama donc américains yi déjà dafay aussi en même temps indi néew kàttan si góor. ci garab yooyu. si ay garab tubaab yoo xam ne américains yi dañ ko incriminé. waaw oui yoo xamante ne desal nañ leen déjà xam nga science moom moo demee noonu. da ngay produire mais muy am ay effets secondaires yoo xam ne léeg-léeg vraiment du bokk ak li nga bëggoon. da nga koy delloowaat voilà mais. te garab yooyu ñoom li ci nekk mooy suñ ko xasee génnee avant ñuy xam ne garab yi. maanaam fekk na am na ñu ko jot a utiliser lañ ca doon ut. maanaam amuñu ko contraire ba lañ am. pourquoi ñuy xaar génnee ko ba gis loolu man dama yaakaaroon ne soo génnee garab gi balaa nga koy tasaare ci marché bi mais war ngay xam feebar yi nga xam ne moom la war a. am na yoo xam ne xam nañ ko xamee teewul ñu ngi koy jaay. man bari na ay médicaments yoo xamante ni ay yu ñuy faj hypertension la yu ma xam yoo xamante ni dañ lay bindal même si notice bi ne la dafay indi une faiblesse sexuelle dafay wàññi góor. te yaa ngi koy utiliser te dañ la koy bindal nga jël ko. donc dañ naan la effet secondaire la mënta ñàkk. donc am na ñoo xam ne dañ daan ñëw léeg-léeg ñi ñëw di faju si am tension ni ma daal vraiment mënatuma sëy léegi ak sama soxna ma laaj leen médicament yi daan jël bu ma xoolee dafay dëppoo ak médicament yooyu ma doon ciblé donc dama leen naan effectivement lii moo indi seen problème. donc léegi dama leen demal leen si médecin bu leen ko mënee changé jox leen benn xeetu garab wala ñu jéem si garabu olof yi ñu pallier affaire boobu mooy xam nga liy danger bi mooy xam nga tension mënoo jël benn garab ba si yàgg nga xëy tey bàyyi ko
la ñuy obligé la jox garabu olof ngay diminuer bële ndànk ba kera ngay bàyyi bële définitivement mais doo mën brusquement nga tëb bàyyi ko loolu mooy première cause bi nga xam ne américain gis nañu ko muy garab yooyu nit ñi naan beneen bi mooy wax nañ ni si wàllu faiblesse boobu li ñuy wax anxiété maanaam koo xamante ni vraiment da nga gaaw mer wala nga gaaw a tàng loolu dina bari lu muy indi jafe-jafe puisque su fekkee loolu daf la dal li ñuy wax le système parasympathique muy dafay nekk en alerte su ko defee deret ji soo meree deret ji au lieu que muy jóge ci veine di dem ci au lieu mu jóge ci organisme bi di dem ci sidit yi dafay jóge léegi ci sidit yi ak ci subjectif maanaam sa mbàq di dem léegi ci muscle yi ce qui veut dire que donc dafay indi rétrécissement su ko defee léegi yow boo demoon ba war a tàng sax tàngoor boobu day sedd da ngay mujj boo jigee soxna dootoo mën dara ndax tàng maanaam mer moom nga mer donc dañuy wax ne anxiété baaxul donc li gën mooy nga détendre soo détendre effet contraire mooy am deret day jóge ci yaram bi di dem maintenant ci mbaax gi wala ci diitu saakar beeg yu mel noonu donc dafay tax léegi ñu gorger en sang mën a am volume bi nga xam ni moom lañ soxla donc loolu nekk na ci cause faiblesse sexuelle yi beneen bi mooy ndoxum siti nit ñi dañ koy jàmbat souvent bari na lu muy indi jafe-jafe ci wàllu góor ci wàllu non seulement wàllu sëy mais aussi ci wàllu maniom beneen bi mooy jàngoroy Kajoor mosoon naa ko tudd muy hémorroïde def nañ ci même émission hémorroïde boobu parce que boo xoolee sidit yi innervé anus bi mooy sa ginnaaw fi nga demee ginnaaw kër dafa jigganteeg muy rectum boobu dafa jigganteeg sidit yi nga xam ne ñoo lal saakara bi ce qui veut dire que bu fële amee problème rek dafay répercuté wu si sa di nga gis ñoo xam ne dañuy ne banal sama saakara la masaan dafa xaw a wàññeeku boo leen laajee ñu la dama am hémorroïde hémorroïde dafay indi loolu dinañ ba nit tiit sax naan sama saakara dafa wàññi ko yokkal ma ko man leen saakara kenn mënu ko yokk damay profité sax di ko waxaale puisque ñu bëri dañ ñëw na àll sama saakara dafa gàtt dañ ma dem naa si diw ne mën na ko yokk mën leen sëñ bi am na yoo xamante ni bu leen si dugg mi ngi mel ni tey sama loxo bii nga ne ma dama ko yokkal day doy waar donc nit dafa war di xalaat am na yoo xam bu la ko nit waxee ba noppi defee voilà bu la nit joxee xel pour xalaat la donc loolu aussi nit ñi bàyyi si xel am na yoo xamante ni c'est passager da lay dal nii mais boo fajoo mu dañ ay yeneen maladie yeneen feebar yu mel ni jàngoro ki daf koy causé beneen bi mooy à part hémorroïde boobu li ñuy wax maanaam diabète soo ko amee aussi parce que xam nga da ngay dem ba say vaisseau muy sidit dafay xaw a atrophié dafay fasu su ko defee irrigation deret bi daan mën a ñëw si pénis bi dafay wàññeeku su ko defee di nga sa saakar di waroon taxawee dootu leen taxawee li ñuy wax hypertension aussi dafay indi problème parce que lépp problème sidit la rek dafay indi constriction des vaisseaux donc dinañ indi si ñëw léegi si ay xeetu lekk yoo xamante ni dafay dimbali même effectivement foofu la ñu bëgg a ñëw sidit yooyu foofu la ñu bëgg a ñëw ndax li koy sabab bari na trop ci jafe-jafe yi ni nga koy waxee kii nekk ci liggéey place bu tàng mën na ci loolu mën na koy indi li koy indi bari na garab yooyu ngay fajoo ci sa wàllu tension mu ngi faj lii waaye mu ngay am leneen lu muy indi ma yaakaar ne ci wàllu lekk avant ñuy dem ci wàllu reen yeeg wàllu xooj naan lekk yan façon fruit wala boog yan façon légume ndax loolu la ñuy lekk ci plante yi fruit bi nga ngay lekk wala nga lekk légume bi yan façon nga yaakaar ne bu ñu koy lekk ci kiw nga xam ne ki nga xam ne xëy na farñeentam yooyu nga wax moo faible ndax ay façon yu bari la am na koo xam ne amul man yu mën nay sëy ba pare amul man yu am na koo xam ne am na man yu mais man yu bi farñeent yi ci nekk pour war a am doole yooyu dafa faible yooyu lan nga yaakaar ne ci wàllu lekk su ko nit kiy jëfandikoo dina mën a jox doole farñeent yi ba fi mu war a yegg mu yegg fa dëgg la Taïb da nga laaj question bu am solo xam nga ferñeent yi moom presque xeet lekk yu am dafa bari mais dañuy cité rek yi nga xam ni vraiment moom lañ ko fa gën a yaakaare te aussi mooy gën a yomb si nit ñi pour ko am parce que booy tegtal tuuti ngay teg li nga xam ni mën na ko am te du sonn bi ñuy njëkkee mooy bi aar muy jinjar ñu ko wax gingembre jinjar boobu wax nañ ni boo ko dee faral jël souvent benn jinjar dinay aar li ñuy wax les vaisseaux sanguins muy sidit yooyu artères yi daf leen di aar dina tax ba sidit bi maanaam da koy protéger ci lésion muy jafe-jafe bi nga xam ni cholestérol daf ko waroon a causé muy diw bu bon boobu nga xam ne moo su naaf émission muy cholestérol boobu diw bu jaune boobu daw ci yaram doomu aadama te nga xam dafay fatt sidit doomu aadama bu ko fattee dafay indi jafe-jafe donc ce qui veut dire cholestérol bi la mën na nekk cause faiblesse sexuelle dinay néewal nit kàttan
beneen bi mooy dinay wàññi maniw góor parce que dinay fatt yoon ba nga xam ne du mën a jàll donc soo dee jël jinjeer boobu di ko jël benn dina tax dina aar sa sidit ñaar dafay yokk concentration spermatozoïde maanaam maniw boobu dafay tax ñu bari ay walax njaan ba nit ki mën a am doom ñetteel bi mooy dafay tax seen mobilité dafa yokk seen mobilité maanaam gaaw bi ñu war a gaaw pour àgg fi ñu jëm parce que xam nga fécondation ma ngi am sa trompe ba sa kaw ceeru trompe bi donc dina baax nit ki jëfandikoo loolu beneen bi mooy lépp lu am vitamine B6 lu mel ni chou muy supame dafa baax supame boobu ak li ñuy wax kànja baax na trop xam nga kànja moom waxuma la sax wàllu góor mais bu ma ñëwee si jigéen léegi naa si indiwaat yeneen yoo xam ne si wàllu même aar ëmb doomu aadama comme ni nga ko bëggee woon dinañ si ñëw léegi kànja boobu bu ko nit dee consommé lu bëri baax na aussi pour vraiment defar manium donc bi si des muy supame wax naa ko léegi dafa am vitamine B6 persil dara gënu ko persil dafay yokk maniw doomu aadama dafay yokk yëg-yëg bi ngay am aussi booy sëy joxoon naa si tegtal vraiment si même wàllu ñu am jafe-jafe pour di mën sëy donc loolu lu am solo la beneen bi mooy boo demee en Angleterre fi mu nekk nii jël am na presque 979 cas yoo xamante ni ay expérience lañu defoon si nen maanaam li ñuy wax blanc d'œuf muy lu weex li nekk si nen ndox bu weex bi waxuma jaune boo dindee jaune bi ndox boobu lubrifiant la boo xamante ni wax nañ ni la ko constitué dafa bokk si liy constitué maniw doomu aadama ce qui veut dire que nen boobu am na ay femmes yu amoon jafe-jafe waan dañ leen koy wax ne leen utiliser leen ko soit ngeen koy diwee seen kanam avant ngeen di seeg seen sëriñ wala aussi maanaam seen borom kër wala aussi seen borom kër maanaam di ko diw sa kanam avant ngeen di sëy kooku bi si gars yi defee expérience gis nañ ci daal vraiment si 1000 ou 2000 cas yu waa 2000 cas presque les 979 vraiment am nañ ci jël nañ ci ëmb te loolu rek la ñuy jëfandikoo donc nga xam ne blanc d'œuf boobu secret ngi si bu doy waar donc dafay tax maanaam spermatozoïde du ñu tumuranke puisque milieu ba ñuy nekk day nekk foo xam nañ fa miin nañ fa donc loolu lu am solo la moom nag nga koy utiliser maanaam ñaari façon la ku jigéen ki mën na ko jëfandikoo maanaam diw ko si kanamam si biir maanaam bala ngeen di sëy bu ngeen di waaj a sëy léegi avant mu ko ci diw nen bu ñorul bi wala bu ñorul bi lay jël bu ñorul bi jël ndox bi fexe ndox bu weex boobu bu ñu dee jaune bi fexe ba diw ko si gam wala sëriñam aussi muy jëg borom këram fexe ko diw aussi si sa kanam loolu aussi nekk na loo xam ne lu am solo te Angleterre vraiment gars yi def sa expérience gis si ay résultats beneen bi mooy bari na ay tegtal mais il faut ñu xool goyaab aussi ndax vitamine C bi lépp lu am vitamine C particulièrement goyaab dafa baax aussi yaa xam doom ba ngay jël lekk ko yaa xam xob bi ngay utiliser yaa xam reen bi ngay utiliser mais loo si mën a jël rek mën na la dimbali rawatina aussi fruit bi donc lu mel ni citron lu mel ni orange aussi dañoo am vitamine C baax na puisque vitamine C boobu mooy tax li ñuy wax maniw bi wala njaan sa nekk du ñu tampaloo li ñuy agglutination duñ ko def dañuy mën a tasaaroo ba noppi mën a gaaw bu ñuy progresser donc loolu nekk na sax xam si xeetu lekk ni mën na ko am te jafewul bu ko jëfandikoo si kanam na ñëw si wàllu góor gi d'accord ben est-ce que garab yooyu nga wax te muy jëriñ ki nga xam ne moo nekk góor gi ndax jigéen ji même mën na ko utiliser bu fekkee jël nañu allo salaamaaleykum aleykum salaam soxna si na ngeen def ñoo ngi fi rek jàmmare kay Oustaz Seck ñoo ngi lay nuyu di rafetlu waxtaan bi. waaw ñu ngi leen di fay waaw. ñoo ngi sant Serigne Samba Ndiaye di ko suivre bés bu nekk. ak ñeneen ñi fiy jaar ñëpp. dama doon laaj nag benn laaj. ku bëgg wàññeeku ban tegtal ngeen koy jox koo xam ne dafay nàmpal. ba pare bëgg wàññeeku. maanaam wàññeeku mooy. dafa poids bu bëri. voilà dafa am poids. waaw. mu bëgg a wàññeeku. waaw ban tegtal la may jox te damay nàmpal. waaw. d'accord jërëjëf kon Samba Ndiaye defe naa dégg nga soxna si moom li bëgg mooy dafay am poids. nit ku am yaram la. te dafay nàmpal xam naa boo gisee mu insisté ci damay nàmpal gi. xëy na ku mënoon a wax ci anam bi muy wàññeekoo te duñ ko wàññiloo yenn lekk yi. dama yaakaar loolu tax mu boole ci te damay nàmpal. yaakaar ne xëy na boo ko joxee régime. régime bi muy jël mën na koy xañ. meewam boo xam ne dina tere doom ji. war a mun a
jëfandikoo li mu war a jël ci meew kon boo ko mënoon a expliquer ci beneen anam bu bokkul ak muy jël régime wala muy wàññeeku ci li ma déggee wax ji looloo tax mu insiste ci ne te damay nàmpal oui loolu sax li tax nga laaj ko dafa am solo puisque bërki dem rek maa ngi intervenir si benn rajo di si tontu laaj ba xaw a mel noonu puisque damay wax toujours que ni li gën a bon mooy régime strict maanaam nga bëgg éliminer benn xeetu lekk définitivement kooku baaxul parce que boobu dañ doon waxtaan waa ji ni ma dafa am hémorroïde colopathie fonctionnelle xaw ma ñu ne ko léegi day bàyyi complètement mburu ak ceeb ma ne ko c'est dangereux dañ naa la wàññi ko te équilibrer sa alimentation maanaam un peu de tout fu ne nga laal fa mais bàyyi benn élément définitivement kooku kenn waru ko def ci xeetu feebar bu mën a doon nag même diabète bañ nañ ko ba bu ñu naa la lekkal dañ naa la lekkal juróom benn kuddu si ceeb bi mais duñu la bàyyil ceeb bi complètement amul benn maladie buy exclure complètement benn aliment donc loolu moom lay njëkk a leeral beneen bi su ma ñëwee si laajam xam nga wàllu wàññiku mën naa ne xëy na si garabu olof sax xëy na moom du ma ne toujours garab amul mais bariwul xëy na garab yi wàññi leen mais dama koy joxal système bu gaaw benn mooy dafa am yu muy wàññi yoo xam daf koy wàññi bu baax muy pâtes yi mburu mi ceeb bi moom daf koy wàññi su bëggee wàññi ko d'abord ñaareel bi mooy il faut muy jël ay crudités maanaam légumes yoo xam ne togguñu ko di ko jël lu bëri tey naan aussi suffisamment d'eau xam tax naan am solo booy naan sa lekk day wàññi ko effectivement te bu sa lekk wàññi ko nga wàññeeku di nga yem waaw te pour ngay naan il faut ngay jël ay excitant gis nga yu forox yooyu ñuy defal naan ay njambaan ak yu mel noonu boo ko dee jël daf lay pousser ngay naan te tant que yaa ngi naan dootoo lekk soo lekkul da ngay wàññeeku c'est le système le plus rapide tey yëngatu aussi di yëngal yaram bañ a nekk sédentaire toog rek noonu waaw loolu daal bu ko defee topp li ma ko wax nii yàlla mën na ko dimbali voilà kon soxna si yaakaar naa effectivement loolu jamono booy balaa ngay añ nga naan kaasu ndox seet ba xam ndax it dina dominer li nga xam ne moo nekkoon sa lekk te itam bu fekkee mënut a dawi muy dox léeg-léeg xëy na su fekkee amuloo temps bu fekkee amuloo temps booy dawee léeg-léeg ngay dox lu sori di dem di ñëw mais toog benn place rek ci yenn jigéen ñi di def ay fondé di naan di toog te bu ñu ñëwee léegi si lu tax jigéen du am dam naa la leeral lu tax yaram baaxul ok dinay tax xam nga ñu ci bëri léegi da ngay gis ñoo xam dañ naan la dañuy bëgg di am yaram léeg-léeg sax nga gis kuy naan i doom wala buy lekk am nu muy lekkee ak yenn wala muy lekk yenn heures yi léeg-léeg nga gis ku ci defar kaasu fonde heure yoo xam nag naan ko yow kañ nga xiif léegi nga reer mais mu xamal leen ne la loolu dafa baax ci moom parce que daf koy jox yaram yooyu yëpp ñoom bëgg nañu yu mel noonu waaw mais léegi li ñu doon wax ci garab yi nga xam ne moom la góor gi di utiliser pour ferñeentam yooyu mun a am doole comme noonu nga ko waxee léegi su dee ci wàllu jigéen am nay ferñeent moom itam xëy na waaye moom yéen lan la war a mun a utiliser moom itam pour bu fekkee ne feebar boobu daloon na ko moom it loolu war koy mun a faj ci wàllu lekk sax bala ñuy dem si loolu ñu développer d'abord lan moo tey jigéen di am doom voilà mu ngoog c'est ça après ma ñëw si bu dee si jigéen dafa bari parce que am na noo xamante ni ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne si leen yàlla di bindee dañuy am jafe-jafe pour am doom si bindin bi rek dañuy am problème am na si ñoo xamante ni dañuy wax déficience en éléments minéraux maanaam nga manqué fer rek nga anémie manqué fer sa deret manqué mën na di jafe-jafe am na ñoo xam ne dañu am ay avortement yi duñ ko sax yëg fa muy constitué fa lay dañe ndax loo koy indi muy anémie dañuy manqué fer boobu iode nga manqué ko mooy surtout ñu am feebaru goitre yeeg yooyu nga xam ne dañu am problème mu iode boobu donc goitre boobu sax dañu def émission spéciale maa ngi fàttali borom goitre yi les G surtout que ni fàttewuma leen dinaa si ñëw mais dafa tombé ne rek ak thème bi ak guddi gi tey ma jël thème bi dafay am solo trop mais dinañ ci ñëw si kàttanu yàlla donc nga am problème mu iode boobu nga am élément nga manqué ko ferñeent boobu dinañ indi jafe-jafe pour am doom li nga doon wax léegi si wàllu yaram aussi dafay indi problème parce que am na si jigéen ñoo xamante ne puisque dañ ni bu fekkee da nga am yaram trop mën nga am jafe-jafe soo tuutee trop mën nga am jafe pour am doom lu tax puisque boo xoolee yaram bu rëy souvent graisse koy def te graisse gi wax nañ ni mooy togg loolu ñuy wax oestrogène te oestrogène bi mooy préparer nit ki à la grossesse pour mu ëmb donc su nekkee en excès dafay nuisible da ngay am jafe-jafe pour am doom soo tuutee aussi ba mu manqué da ngay am jafe-jafe pour am doom donc moo tax ñun nit ki daal dafa war a nekk diggu doomu donc wax nañ souvent ni sa taille da nga koy calculer sa poids en fonction de sa taille daanaa fi joxe exemple yu mel noonu boo dee mesurer par exemple 1 mètre 70 ñu sa poids idéal peut être 70 kilos la li topp c'est 1 mètre bi
donc yooyu aussi nit war na si bàyyi xel su ëppee nga jéem a def yëngatu tuuti pour wàññiku su manqué aussi nga jéem a lekk tuuti. maanaam su fekkee sa taille ñaata boo doon 1m70 par exemple 1m70. waaw sa poids idéal. sa poids idéal 70 kilos la. 70 kilos la war a doon. waaw bon d'accord idéal bi quoi. donc suñu jugee si wàllu woowu feebaru sëy na indi problème am na si jigéen ñoo xamante ni dañuy am li ñuy wax infection chronique boo xam ne dañ ko amoon surtout infection à chlamydia bi ma wax sànq dañ ko amoon donc traité ñu ko ni ñu ko war a traité mu jural leen jafe-jafe pour am doom donc day dem dafay tëj seeni trompe muy tun njurukaay bi moo tax ñooñu dañuy def la souvent bu ñëwee li ñuy wax hystérosalpingographie pour ñu mën a xam exactement lan moo tax ñooñu ndax seen trompe dafa bougé wala bougé wul beneen bi. waaw xëy na suñu jëlee. allo salaamaaleykum allo. allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Cheikh bi na ngeen def. ñu ngi sant bu baax a baax. alhamdulilah. tubaarikàlla. jamara kii. yéen a ngi ci jàmm. alhamdulilah. ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax. waaw kay jërëjëf. di leen ci sant bu baax di leen ci gërëm. di ñaan tamit suñu borom nangu ñu lépp loo xam ñu ngi koy tawal ci suñu sang bi. incha allah sallallahu alayhi wa sallam. dama amoon nag loo xam ne bii mu xaw a jaaxal daal tuuti nag dama koy lépp. waaw. waaw dama bëggoon a laaj daal li jëm jàppale nga xam ne tamit ñu koy wéyaale daal te muy ñu ko ñàkk bu ñu wax comme ñoom ñoo ñu fi nekkal. waaw ma daal sama feebar daal mooy que des fois su ma bëggee sëy bala ma yegg ci ndaw si damay tànn. waaw loolu nekkoon na. nga ne sooy lan. su ma tëddee suma jabar. waaw. day bëgg a yegg ci moom. du ma mën a yegg ci moom. waaw. ndox mi daal day génn daal. waaw. waaw loolu daal mën na kon sama jàngoro daal. ndox bi day génn. waaw ndox bi du yegg ci moom. du yegg ci moom waaw. ay wala ma yegg ci moom rek damay gis daal. dutuma mën dara daal. waaw xam naa mooy suraatul xasf lay doon. effectivement affaire buy am la. waaw loolu rek la woon. waaw loolu rek ma nekkoon. d'accord jërëjëf. jërëjëf. kon moom Samba Ndiaye. bu ci fànn la ci benn bi ñu doon wax. ndax dafay nekk suraatul xasf comme ni ñu koy waxee. da ngay gaaw a. même balaa ngay jël sa wàll wala soxna si jël wàllam. yow nga pare ci dafay faral di am. effectivement mu mel ni loolu itam li koy indi léeg-léeg. bari na cause ak tegtal yi nga xam ne bu ko jëfandikoo mu wàññi ko. donc cause yi bari na. puisque am na si ñoo xamante ni dañuy nopp seen jabar ba mu ëpp. dañ koy nopp ba mu ëpp dañ koy désiré ba mu ëpp que buñ koy jiyee dootu ñu mën téye seen bopp. daf koy indi. am na si ñoo xamante ni aussi dañ daan def masturbation bari na si parce que nee naa la bu fekkee 100 personnes dañu ñëw ñuy ay jeunes. en général si yow ne dama am problème mu jafe-jafe pour kàttanu sëy boo ko leen laajee 80 yi dañ naan la dama def masturbation. muy di foyee seen sàkkara bay daan. donc nekk na si une des causes de la faiblesse sexuelle. donc beneen bi mooy mu am xeetu feebar yi ma doon lim sànq yu mel ni kajoor wala si même jàngoro ko daf koy def. da ngay jigéen sa soxna non seulement si yéegi doolu mais da ngay sedd mel ni ku dara mosul daal. donc yooyu bokk na si causes yi mais solution yi bari na. mais nag dafa nekk loo xam ne toujours ku jigéen ki daf sa war dimbali jabaram puisque am na si même yu gars yi découvrir bu yàggul lu si mel ni li ñuy wax si ni muy seeg soxnaam mu jéem a changé am na si ñoo xam ne dañu naan léeg-léeg fexe leen maanaam bu ngeen di jeey seen soxna ngeen génne seen xel complètement si ngeen war a ànd ak moom. maanaam def mel ni lu fàttelu danay tax aussi maanaam bu fekkee da nga ko bëggoon de trop wala nga ko kii woon de trop loolu xaw a wàññeeku. beneen bi mooy am na si ñoo xamante ni dañ naan léegi li anglais yi tuddee stop and go stop and go stop and go boobu nu muy demee mooy maanaam jabar ji moo si dimbali ko jëkkër ji mooy maanaam dinañu fo mais dañuy xaw a éviter sëy bi commencement bi. maanaam dina koy caresser yu mel noonu mais su demee ba waa yàlla am jóg ba mu yaakaar di ba mu gis ni waa ji mi ngi war a éjaculer moom dafay jël li ñuy wax pouce ak index am muy ñaari baaraam yi daf koy teg fi nga xam ne fa la sàkkar bi sax naj kepp ko su ko defee dafay téye manu bi su ko téye quelques secondes daf koy bàyyiwaat su continuer ba mu yëgaan ne mi ngi bëgg a ñëw mu téyewaat ko foofu kooku wax nañu bu koy répéter ci plusieurs jours dina dem ba dafay wàññi sensibilité ku góor kooku
am na si bu ñuy wax beneen système boo xamante ni ñu ngi koy wax la position d'Andromaque mais kooku xëy na ki ko mooy ki nga xam ne dina mën a tenir au moins ba ànd ak soxnaam xëy na ànd bi mooy gaaw kooku position d'Andromaque boobu mooy ki nga xam ni maanaam soxnaam dafay féete kaw mais su boobaa dañ ni maanaam bu ñu àndee ñoom ñaar au départ maanaam mouvement du am même su fekkee ànd nañ dañuy taxaw si position boobu quelque temps buñ si taxawee peut-être la femme mën def ay mouvement yu timide yu ndaw mais suñ demee ba mu sentir dara rek femme bi dafay jóg complètement bàyyi ba gis ne waa ji mi ngi kiyaat mu recommencer le même processus loolu su ko defee sur plusieurs séances wax nañu dinañ dem ba dina dimbali ku góor ki parce que souvent bu fekkee da nga nekk en position bas maanaam nga féete suuf sperme dafay am tendance di rétrograde di dellu loolu dina tax léegi génn bi noonu génn gaaw donc ñaar yooyu nekk na yoo xamante ni daal ay ñoo xamante ni sexologue lañ ay mën na ci def fexe daal ba ci loolu expérimenté nañ bokk na ci li ma koy yokk itam comme ni li nga ko waxee am na ci góor ñoo xam ne dañuy am cofeel ci seen soxna du trop ba tax na loolu dina ko indi bokk na ci itam ngay bañ di ci góor ngay bañ di toog di xool femme bi préparation am loolu itam nga bañ di ko suivre parce que booy suivre préparation bi déjà sa xel da ciy nekk avant muy pare moom yooyu yëpp boo gisee xam-xam la yoo xam ne dañ koy jàngal nit ki xam nga du ñu dañ mukk di waxtaan ci ne tey la gammo dama koy répété gammo mooy juddu yónnent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na nu bari nu ñu war a mën a gàmmoo ci moom yónnent bi xam nga premier saaru alquran bi wàcc ci yónnent bi moo amee 40 ans gàmmo ko jàng koy waxtaan mooy iqra mooy jàngal mooy topp iqra bisma rabbik allazi xalaxal insana min alaqin moom la yàlla njëkk a jàngal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku yaa ngi koy jàng ci faculté de médecine ñu ne yonent bi bokk na ci li tax mu doy waar dugg école primaire rek ñu lay jàngal lu ñeneen di jàng ci faculté de médecine kon kuy yonent bi loolu ci xam-xamam te xam nga alaq dañu ne mooy caillot de sang wala ñu ne alaq mooy wallax njaan yi nga xam ne ci la yàlla di bind doomu aadama muy jógee ci góor di dugg ci biiru jigéen doomu aadama di ca sosoo loolu mooy alaq te loolu la yàlla njëkk a jàngal Seydina Muhammad ma yaakaar loolu dina dëppoo ak waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy waxtaan tey ci ni nit ki di fexee ba mun a ànd ak soxnaam te nit juddu ca nekk nit ku tekki ci yaramam rawatina mu nekk jàmbaar ci société bi wala mu nekk jàmbaar ci l'islam lépp ci boo ko xoolee ci biir gàmmu la kon ñu ngi jégalu incha allah ñu jël mbokk moomu asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. cheikh bi na ngeen def. nga ngi fi rek. jamale kay. Oustaz ñu ngi rafetlu émission bi bu baax. waaw kay. ñu ngi siy jëriñu bu baax. man nag dafa am benn laaj bu may laajte. waaw. dama doon waxtaan ak samay xarit yi. ñu ne ma naan ataaya bu bëri day tax day wàññi kattanu góor. ataaya bu bëri ataaya wala ataaya bu bëri. waaw naan ataaya surtout nga koy naan bu bëri waaw léegi loolu question boobu laa bëggoon laajte. waaw ñaar la de naan ataaya ak naan ataaya bu bëri. waaw dama xamul nag ngeen tontu ci ñaar incha allah jërëjëf voilà Samba Ndiaye loolu itam lu bees la parce que bu fekkee ne waaw bala ma koy tontu ma jox tegtal waa jooju doon laaj léegi wàllu néew doole bi ok voilà ma ngo ni ko mën na wut reenu keng reenu keng ak reenu daxaar su ko defee dafay bind taw zuuhum juróom fukki yoon lan lay bind taw zuuhum lay bind juróom fukki yoon taw suuhum waaw su ko defee da koy ubbeeg benn basmala salaat ala nabi bind ko juróom fukki yoon tëj ko salaat ala nabi def fa yàkkun su ko defee bu ko defee saafara day togg ñaari takku reen yooyu ba mu ñor mu bàyyi ba mu sedd mu jël saafara si sotti si def ko ndoxam maanaam saa yu lekk la mu fexe ba am si genn kaas wax nañ si kàttanu yàlla day baax na pour yokk kàttan incha allah jërëjëf su ko defee kii nga xam ne dafa am benn phénomène ataaya ñun dañ ko doon moom loo naar yi ñoom la ñu waxoon ne naara moom ataaya ci jamono yu njëkk yi ba tax na bi mu commencé feeñ ci sunu réewu nit ñu ñuul ñi rawatina Sénégal xale yi daaw nañ ataaya waaye dañ daan lekk mbuumum ataaya daan nañ fekk mag ñu ataaya ba pare ñu yee mbuum bi ataaya boobu nag bokkuloon ak ataaya bi parce que ataaya boobu dafa doon am xob léegi dañ dem ba gone yi ñoo dàq naan mag ñi ataaya léegi kenn du añte naanoo ko dinañ koy naan bu ñu añee
dinañ koy naan bu ñu reeree léeg-léeg sax temps am jot am nga naan ko ci suba gi kon léeg-léeg am ñoo xam dañuy naan ataaya ñetti yoon ñii di ko naan ñaari yoon wala nga naan ko sa kër dem sa kër xarit mu taal ataaya wala nga fekk fi deuxième bi ñun la deuxième a ngi kon nit ñi dañuy yendoo naan ataaya léegi nag ataaya dafay wàññi pour jox góor dooleem ataaya moo koy def wala naan ataaya bu bari moo xam nga ataaya wax nañ ni excitant yi dañuy indi jafe-jafe pour kàttanu góor mais dañuy wax excitant yi am caféine caféine nag bu ñu koy wax ñu ngi ko xamee ci café wala ci coca cola wala guro wala chocolat wala guro yooyu am cola yooyu am caféine yooyu nañu indi jafe-jafe mais ataaya xawma ko xanaa peut-être suukar bi su suukar bi baree mën na di problème parce que sucre boo xam naa dafay transformer en graisse te graisse dafay fatt artère dafay indi jafe-jafe pour nit ki am kattan donc bu suukar si baree mën na di jafe-jafe waaw mais xam nga suukar si bari duñu ko umpale ndax dafa am lu ñuy ataaya da ngay togg ataaya ba mu ñor nga jël suukar si def ko ci ataaya bi toggaat ko ba mu def benn ba nga xam ne ataaya bi daal dafay mel ni dafay def benn pat bu xaw a dëgër ñu koy naan lu ñu noonu la ñuy ataaya mais loolu baaxul ataaya da nga ko war a togg mais warul la mel noonu ataaya dafa war a oyof loolu mën na di waxuma la sax affaire yi mais mën na yeneen jafe-jafe naar yi ñu ko xamee woon it dañ koy togg ba mu woyof ñu def ci naana et puis duñ ko ataaya duñ ko suukaree ci biir ci kaw fourne bi mais dañ koy teggi suukar ko fermer ko bàyyi ko foofu buñ ko xelliwaatee dañ la koy jox nga naan ko ñun yooyu yëpp dañ koy def te xam naa ci wàllu jeunes yi ñoo koy faral li mu laajte lu am la te yaakaar ne wax nañ ni en Angleterre les gens ont fait des études recensé nañ fa cas yu bëri yoo xam ne dañu gis ni ñi daan jël ataaya régulièrement du ñu am genre problème cholestérol toujours seen cholestérol dafay normal donc nga xam ne ataaya donc lu baax la parce que cholestérol boo waroo indi jafe-jafe pour nit ki am jafe-jafe pour sëy da koy raxas da koy équilibré donc vraiment ataaya man gis en tout cas bu ëppee it baaxul ndax yonent bi doon na wax ni xayrul umuri awsatuha maanaam mbir yu nekk la ca gën mooy la ca gën a digg doomu kon ataay boobu baaxul lu ëpp baaxul kon loolu gis nañ ko ci wax dëgg yàlla kon ñu ngi koy gërëm moom itam ci loolu léegi ñu ngi woon ci bu fekkee ni jigéen la waaw surtout jigéen dama wax ni bari na ay jafe-jafe xam nga boo xoolee infection yi dafay indi problème wax naa léegi ne la dafay tëj jigéen lu ñuy wax ni parce que anomalie bi mën na nekk soit si utérus bi muy fi nga xam ne fa la doom ji waroon a sosoo donc utérus boobu mën na am ay yenn xeetu feebar yu mel ni endométriose maanaam foofu dafay am yu mel ni ay formation yu fay am léegi jigéen dina def bu ko dalee buy gis règle day dem ba mat weer endométriose boobu da koy def beneen bi mooy li ñuy wax kyste de l'ovaire bu fekkee ovaire bi dafa am ay kyste wala ñuy wax dystrophie ovarienne nga xam dafa nekk ovaire polykystique dafay indi jafe-jafe parce que mën na indi li ñuy wax anovulation parce que ñàkk am doom mën na nekk ku jigéen ki xëy na dul ovuler te ñàkk ovuler boobu wax nañu ni daf ko war di suivre parce que mën na nekk loo xamante ni parce que bu dul nen mënul am doom parce que nen boobu moom la wala njaan bi dajal pour doom mën a sosu moo tax ñu ne ku jigéen ki war nay suivre boobu nu muy suivre boppam mooy dafay seetlu toujours ndax période fécondité bi mooy 14e jour bi ndax en général dana si gis glaire xam nga booy ovuler jour ovulation bi dafa am ay changement yoo ko yëg sa température yaram dafay yokku benn di nga am ay glaire booy génne muy ndox bu xaw a di tax xaw a weex nii nga koy génne sa kanam dina wane ni loolu signe kii la dina nekk aussi loo xamante ni boo lambee col bi dafay xaw a dëgër col utérus bi donc yooyu signes yooyu bu ko constaté mën na xam ne moom mi ngi ovulé mais bu toogee pendant 3 mois mu suivre loolu gisu ko am na ñoo xam dañuy jël thermomètre di jël seen température bu yokkoo quatrième yoo xam ni vraiment ñu ngi ovulé bu ñu defee 3 mois nag gis yooyu dara changé aussi war nañu dem seeti gynécologue parce que may wax toujours que ni yii dafay baax toujours nit ki bu demee bay seetlu ba ba gis loo xamante ne normalul war na dem sur un gynécologue mu seet ko parce que aussi dafa am domaine yoo xam ne aussi quel que soit alpha il faut ñu natt la xool yaa xam échographie ngay def yaa xam leneen ngay def pour xam yaa xam prélèvement ngay def yaa xam hystéro ngay def pour ñu xam vraiment ndax fii feebar nga fi wala feebar newu fi bu loolu weesoo donc am na jigéen ñoo xam ne li leen di problème mooy di raxas seen kanam raxas bu ëpp baaxul parce que dafa am li ñuy wax pH vaginal dafa am benn pH boo xamante ne benn acidité boo xam moo fa war a régner su fekkee yaa ngi raxas sa kanam bu baax dafa am loo xam ne daf doon aar sa kanam da nga koy dindi donc nit war na set mais nag warul dëkk ci douche
loolu aussi nit war na ko éviter beneen bi mooy li ma wax si cholestérol bi su sa graisse bare war nga def le tout pour jéem ko diminuer beneen bi mooy maanaam jigéen ji aussi war nay xool maanaam léeg-léeg mu dem si docteur de temps en temps mu def au moins un bilan ñu xool vraiment yaramam parce que nee naa la même un diabète léeg-léeg mun nekk obstacle ak yenn jafe-jafe feebar yu sew saan même ñi ngay xeeb hémorroïde bi jàngoro Kajoor ñu koy wax soccet mais dafay indi jafe-jafe xam nga bërki dem rek maa ngi waxtaan ak sama benn xarit docteur mu ni ma war nga insister si jigéen ñi daggulu ay soccet ak yooyu parce que ñun soccet ñun docteur xamuñu ko ma ne ko soccet du dara lu dul jàngoro Kajooru kanam la bu génn si kanam la ñuy dagg nag mu ne ma ne ko kanamu jigéen la ñuy dagg amul foofu fenn dara lu ñu war a dagg foofu amu fa jàngoroy Kajoor la soccet boobu nañuy faje jàngoroy Kajoor noonu lañu koy faje te bari na jigéen ñoo xam ne dañ doon sëy mënuñu ànd ak seen borom kër ay garabu olof yi leen jox ñu dimb leen ba loolu dañ te demuñu ñuy dagg te buñ la nettali woon dégg naa ni ñu koy daggee sa yaram daw parce que dégg naa pusoog yu kenn xamul lañ ciy jam di xëcc jël lañ set di dagg xam nga loolu vraiment nga te nderul ka koy def sax yaram war na daw donc loolu mais infection mën na si jógee ka koy def su ko mënul wala moo xam su ko mënul wala est-ce que war na ko def yàlla rek nga xam en tout cas mën na indi ay jafe-jafe docteur yi wax day mooy waru ko def mën na indi ay jafe-jafe waaw parce que dañu gis ni nit mën na si jógee sax dootul am doom nit mën na si jógee aussi frigide mooy ñi nga xam ne dañuy sëy dootuñu yëg bànneexu sëy donc bari na jigéen ñu bari ñu ngi ñëw di jàmbar loolu boo leen laajee ni ngi leen ndax da ngeen mënoon am socc ñu la waa dañu ko amoon ñu dagg ko moo indi suñu jafe-jafe bi donc beneen bi ma lay wax mooy glaire bi war na dem aussi ñu seet glaire bi mooy glaire boo xoolee mooy mënoon naa ko tuddee xëy na manewu ku jigéen maanaam ndox bi nga xam mooy nekk si biir ku jigéen ki ndox boobu aussi léeg-léeg dina am li ñuy wax ay micro yoo xam ne anti spermatozoïde la ñuy doon dañuy rey spermatozoïde dañuy rey maniw wala njaanu ko góor ki donc glaire bi bu amee infection aussi dañuy indi problème li ñuy wax aussi cervicide maanaam col bi col utérus bu amee infection dañuy indi jafe-jafe donc kooku aussi jigéen ñi war na dem toujours ñu seetal ko beneen bi mooy un kyste waxoon naa ko léegi wala fibrome fibrome moom xam naa ne danañ def émission spéciale mais fibrome boobu dafa nekk donj boo xamante ne dafay nekk si biir ku jigéen ki te dafa am position yu bëri yu mën a jël am na si yoo xamante ne dafay nekk si utérus bi mën na nekk jël place su fi liir bi waroon a sosoo am na si yoo xamante ne dañuy nekk si colu utérus bi dañuy dem ba léeg-léeg dañuy tax boo sëyee mu génnaat dina bari jigéen dañu naan man bu ma nee sama borom kër bu ma jógee lépp génnaat fekk soit dañuy am soccet wala léeg-léeg loolu ñuy wax nu mu tëddi fibrome boobu moo tafu si col bi moo tax tëj bunt bi mu war a jaar pour manéo bi d'accord léegi sunu jëlee mbokk mi allo allo salaamaaleykum salaamaaleykum cheikh bi na ngeen def ça va alhamdulilah jàmm rek alhamdulilah ñu ngi rafetlu waxtaan bi waaw man de docteur laa soxla woon quoi waaw mu ngi lay dégg waaw te man dafa am ñaari laaj yu ma ko bëggoon laaj rek ci feebaru xol waaw parce que man dama amee feebaru xol quoi c'est-à-dire bu may dox damay sentir ne sama xol dafay metti bon jàpp sama bras gauche bi daal jotoon naa leen ñu ko xëy def opération mais taxul ne daal opération bi daal taxul ma am ci satisfaction comme ni ma ko bëggee daal alors ma bëggoon xam nag ndax enfin maa ngi jël ay garabu wolof ay garabu tubaab daal mais ma bëggoon xam ndax am na ay garabu wolof yoo xam ne mën naa ko utiliser pour ma gën ma mën a faciliter ñu ko waxee circulation sanguine parce que aussi damay amaale problème circulation sanguine parce que damay sentir ne damay tànk des fois dafay diis bon le sang daal je sais que daf circule pas comme ni mu war a d'accord bon c'est-à-dire pour plus de précision aussi dafa pointage lañu ma defal ma defoon triple pointage lañu ma defal mais toog naa à peu près ay 6 mois je buñ ko waxee affaire yi méttiwul woon mais gis naa ne temps yi affaire bi dafa mel ne dafa revenir daal mais amuloo problème estomac non si am naa problème estomac damay jeex lu bari aussi bon avant may am problème boobu sax loolu laa njëkkoon am waaw parce que surtout estomac moom sonal na ma parce que temps yi j'ai constaté que ne boo damay dem ba sama xel day tey daal moom mel ne dama am ay saan te je sais que du problème saan loolu aussi d'accord dañ la jox ay technique jërëjëf sëñ bi jërëjëf dafa laaj lu am solo xam nga boo gisee ma laaj ko problème mu estomac dina am ay problème gastrique yoo xam ne boo ko amee léeg-léeg bu mbax gi lakk dafay dem ba nga yaakaar ne problème xol nga am même bari na même ñu daan am ay problème yooyu dem ba ñu yóbbu leen si cardiologue ñu seet leen gis ni xol noonu wala ñu am reflux mu leen di lakk di indi problème yu mel noonu donc bu dee wàllu xol
bu dee estomac bi d'abord mën nay wut jinjeer mosoon naa ko fi digle bu wutee jinjeer maanaam nga bu loxoom écrasé ko def ko si butéelu Evian def ndox ba mu fees su xellee genn wàllu kaas mu jël kuddu lem kuddu bu mag suukare ko naan su ko def après repas déjà kooku dina régler problème mu estomac bi. beneen mooy bu dee wàllu xol damay wax ni li gën a baax wala li bokk si li gën a baax si xol si garab wala fi tey mooy doomu bantemaare ñu koy wax Cassia occidentalis gis nga doomu bantema bu ko amee. képp ku am problème xol mën na ko jël parce que plante boo xam ne amul benn lu mën a gaañ nit. au contraire même asthmatique yi dama la koy digal léeg-léeg si ñu am ka asthme cardiaque yooyu bu jëlee doomu bantema daf koy saaf comme ni ñuy saafee café Touba bi su paree mu dëbb ko ba mu nekk sunguf saa yu lekkee ba nag mu jël si genn wàllu kuddu café bi maanaam def si kaas yu ñu ndekkee def ndox bu tàng ba mu digg mu yëngal bàyyi ba mu tey mu naan mais comme ça fi boo leen dafa am aussi problème circulation sanguine dañ koy digal ñetti garab yoo xam mën na leen associé muy xasum yiir nekk na si yi gën aussi à part bante boobu si wàllu xol donc bu amee xasum yiir boobu mu boole ko reenu caxat dina tax deret bi gën a circuler donc baxal ko togg ko ba mu ñor di ko naan yàlla mën na ko dimbali si kàttanu yàlla xol bi oyof mais en même temps deret ji di circuler. macha allah voilà c'est bon kon yaakaar naa ne loolu la woon léegi bu ñu dellusiwaatee ci fi ñu nekkoon ci wàllu jigéen donc maa ngi leen wax léegi ni donc wàllu fibrome boobu benn bu placé woo foo xamante ni si utérus bi la mën na di problème bu fekkee dafa nekk si col bi aussi mën na nekk am indi problème am na fu muy placé wu sax nga xam ne si biir tissu bi lay nekk dafay dévier même trompe yi da nga gis soo xam ne dafay def hystéro ñun la trompe yi dafa dévier wala yoon bi affaire dafa loolu dafay indi déformation boo xamante ni ëllëg mën na indi jafe-jafe spermatozoïde pour ñu progresser donc loolu nekk na loo xamante ni si jigéen mën na di jafe-jafe donc échographie bi toujours dafay nekk loo xam mënul ñàkk parce que fibrome bari na bien que fibrome wax nañ ni xëy na boo xoolee 10% stérilité lay poser problème 10% donc du toujours lay indi problème sax am na yu mel ni ay fibrome sous-séreux soo ko amee mën na bañ a empêcher mën na cohabiter grossesse ba nga am doom léeg-léeg bu la gars yi kii lañ koy dindiwaale ndax bu ñu defee césarienne les fois dañuy profité dindiwaale ko donc am na si yu mën a cohabiter ëmb comme am na yoo xam mënul cohabiter parce que dañuy puusante mook fœtus bi donc dina dem ba léeg-léeg bu ko ëmb bi poussé ni mu ko war a poussé bu ëppee doole déjà dafay indi avortement leneen li mën na am ñoo xam jigéen ñoo xamante ni dañu amoon li ñuy wax infection post avortum mooy ñi nga xam ne dañoo avorté woon surtout avortement provoqué ñi nga xam ne dañuy ëmb aussi ragal wala ñu tiit wala ñu bëgg ko yàq volontairement ñu dem yàq bi ñu ko yàq jaarale ko ci charte ñu ko war a jaarale mu indi jafe-jafe soit ki ko def du spécialiste yàkkamti na bi mu koy def am na si ñoo xam ne même dañuy dem ba bënn seen utérus mu indi leen ñoo xam ne dañu leen defee intervention sur il faut ñu opérer leen pour faj leen mën na indi infection boo xam ne mën na indi même ñu wax septicémie infection générale yi yaram bi yëpp donc muy lu dangereux loo xam ne mën na si jóge rek jaare fa dootu mën a am doom beneen bi mu nekk aussi postpartum mooy nga xam ne dañu amoon bi ñuy am doom la ñu amoon infection si biir accouchement bi traité ñu ko ni ñu ko war a traité donc mu indi infection wax dafa ne léeg-léeg mën na tëj buti njurukaayam am na si ñoo xamante ne dañuy am infection jële ko si stérilé muy stérilé yooyu ñuy utiliser pour di tax dootoo mën a am doom ak yooyu si xeetu planning yi boo si amee infection léeg-léeg mën na la jural léeg-léeg mu jël la muskila bu rëy am na piqûre yu jigéen yi piqûre mosoon nañu ko fa référence benn émission man bari na ñu bëri ñu ñëw fan yi ni ma dañu am problème pour am doom mais bi ma leen laajee dañu ma defoon planning ba ñu jógee si planning ba léegi ñu ngi bëggaat am doom bu tëleen donc mu xam ne aussi duñ ni excluñ ko à 100% mais aussi dañu gën a prudent si côté boobu daf doon dugg ci fànn bi ma doon laajte ci jigéen ñi nga xam ne suñuy am doom di ci ñàkk seen bakkan dafa bari gis nga bi ñuy def ay séminaire ci wàllu planification familiale bi mu duggee ci dëkk bi yàgg na ay jamono bi ko àdduna bi xamee def ko fi benn campagne en Afrique surtout suñu réew yi muy ci année 80 yi ci la ñu ko commencé di ñi xam ko génne ay pelil ñi génne ay doom mais seetlu nañ ne ci jamono bi ñu ko implanté vraiment diggante bi ci la jigéen ñu bari commencé am jafe-jafe ci bu ñuy am doom ñenn ñi di ci ñàkkale seen i bakkan dama xamul daal mais ci distance boobu ci la ñu seetloo loolu doon nañ ci waxtaan ne xoolal bu fekkee ne jigéen da nga daan am doom da moom yàgg nga arrêté sa butitu njur mu toog lu mat 5 ans defe naa ne butit bi dafay xaw a tafu voilà bu toogee bu tafoo nag lu mat 5 ans jékki-jékki commencé di ubbeekuwaat ubbeeku boobu mun na pété lu ne mañ na ci xaj ñu gis ne yooyu am na yeneen façon xëy na yu nit war a mun a jëfandikoo
yi mel noonu te doo ci jëlee ak lor yooyu bu xewee bu ñuy waxtaan ci wàllu lislaam ñenn ñi dañuy yaakaar sax ne xëy na yow da nga bëgg a wax ne nangam ñu ne jamono xam nga planification yàlla moo ko njëkk a santaane parce que bu ne ki ëmb ki jot maanaam jigéen ji na nàmpal doomam ñaari at yu mat sëkk yoo xam ne diggante bi war na ci mun a bañ a ëmb am na ci gëstu boo xam ne ci l'islam nga koy gëstoo bu ngeen ko respecté bañu topp seen bakkan war ngay mun nàmpal ñaari at doo ëmb parce que yooyu xam-xam lu fi yàlla teg mais est-ce que dinañ ko jëfandikoo góor gi day topp bakkanam wala soxnaam topp bakkanam duñ ko xool ba yëfi réer leen su ko defee mu neef te loolu islam bu la waxee lii daf na la boo defee nii def nii mën na soree xëy na biñ fi bàyyee loolu dem jël yeneen i moyen ci la jafe-jafe yi nag gën a commencé am wax nga ko léeg-léeg jigéen dem ba ne la noppalu naa ñeenti at léegi dama bëggaat bébé mais bébéem boobu mu bëggaat day fekk ñeenti at yi noppalu mu indil ko leneen loo xam ne doom jooju pour mu am ko problème la ku ci rëcc ba am doom ji nga ëmb boo demee ba di imbi di nga am ay problème yooyu nag dama xamul yenn wàll yu gën a woyof moom nga ciy tegtal suñu mbokk jigéen ñi parce que itam nuñ koy tuddee ñi ciy faatu en tout cas may tontu soog a dellusiwaat si point bi ñu ne woon donc da ngeen di lu am solo mais xam nga damay wax toujours que ni cycle bi da ngay calculer dafa lu ñuy wax méthode Ogino mooy maanaam cycle bi 28 jours la cycle femme bu normal ñaar fan la ak juróom-ñett su lay topp gisaat póot su fekkee da nga commencé ñu bëri nag dañuy jum si calcul parce que dañuy bàyyi ba gis règle ba noppi ba mu jeex ñu soo commencé wañu loolu du noonu soo commencé gis póot la ñuy wax si bis boobu si ngay commencé wañ mooy sa premier jour cycle maanaam xam nga comme xëy na règle ñeenti fan lay am juróom jeex su jeexee si juróomi fan yi yow diggante juróom benn juróom ñaar juróom-ñeent ba fukki fan mën nga sa am rapport ak sa jëkkër wax nañ daal vraiment dinaa néew na vraiment lu fa nit mën a jëlee ëmb wala presque jafe na daal la ñuy wax donc da ngay tëb léegi diggante fukki fan yi ak benn ba fukki fan yi ak juróom-ñett lu tax ndaxte dañ ni ovule bi muy nen boobu jigéen ji nen mën na dund 24 ba 48 heures te soo sëyee xëy na léeg-léeg si 12e jour bi donc 12e jour bu génnee 14e jour donc foofu problème bi mooy maniw bi aussi bi génn spermatozoïde dafay mën a dund léeg ñaari fan ba ñett ba ñeent sax léeg am na seen dëggandoo yoo xam ne mën na dem ba ñeenti fan dafay daal di fekk 14e jour bi su fekkee da nga ovulé 14e jour bi aussi ovule mën a dund ñaari fan mën na dem ba léeg 14 15 16e jour donc soo fa sëyee mën na di problème donc pour bàyyi marge ñu nañ bàyyi waat yeneen ñaari fan sa kanam pour lu gën a wóor bàyyi yeneen ñaari fan ñu dem ba xëy na indi 11 18 nga tëppale donc diggante 19e jour bi fan ak juróom-ñeent ba keneen ngi saat pour diggante boobu mën nga sëy aussi amul problème lii indi jafe-jafe nag mooy ñi nga xam dañu am cycle irrégulier dafa am jigéen ñoo xam ne léeg-léeg damay ñëwaat sax si lii tee jigéen di am doom léeg-léeg war na koy contrôler mooy soit nga am ay règles yu léger yu oyof dooy gis sa règle bu baax tuuti ngay gis rek mu dem wala aussi muy ñëw ñaareel si weer loolu mën nañ di jafe-jafe pour nga jël ëmb donc loolu boo ko amee war nga dem seeti un gynécologue wala un tradipraticien nga traité ko pour mu mën la suturaal beneen bi mooy am na ñuy jigéen yoo xam ne dañu am li ñuy wax anorexie mentale maanaam dañu am feebaru xel boo xamante ne daf leen di wàññi man da ngay wax mentalement ñi da ngay xam ne dañoo wàññiku loolu mën na agir si production li ñuy wax ferñeent yi nga xam ne mooy hormones yi war a vraiment toppatoo sàmm liggéey boobu parce que loolu mën na di macha allah non c'est bon donc loolu nekk na loo xamante ni dafay indi toujours jafe-jafe d'accord léegi yaa ngi woon ci soxna si surtout buñ delloo ci li nga xam ne waxoon nga yi góor di lekk pour mu faj ko ci yooyu jigéen ji comme que dañ ne am na yoo xam ne jigéen ji mooy faju bàyyi góor gi mais yi ñu fi indi nii ñun ñuy faj góor gi la jigéen ji yéen nga koy digal su ko yooyu dalee ci wàllu fajtal suñu jëlee mbokk mi allo salaamaaleykum asalaamaaleykum la aleykum salaam waaw kay allo waaw waaw tey waaw kay waaw man la mbokk mi aha waaw dama doon laajte kii jigéen ba sama soxna waaw dafay toog par deux mois bi si gisee règle na toog ay 3 mois du gis règle te bañ ànd léegi ça fait 1 an et quelque quoi mais yàlla def na am ba tey amul doom nga ne su gisee règle ba démb ñu waxtaan ci mu ne ma yow da nga war a faj mu war a faj ma ne ko mais man mun naa ne dara jotuma quoi xam nga après ma ko expliqué loolu mu ne ma déedéet ñaañ ko war a faju ma ne ko mais yow sa règle yi normalul
yow kay da nga war a xool si boobu pare balaa nga maa wax moom faju yow nga war a xool si boobu pare quoi. waaw man ni naka lay gisee règle. moom si exemple su gisee mois bi règle. dina toog 2 mois du gis règle quoi. après mu gisaat. non du gisaat de. te maanaam su gisee règle. comme mois bi gis nañ ni mois bi. waaw. beneen mois bi ñëw mën na jëlal quoi mën na ko jëlal. waaw. beneen mois bi mu jëlalaat. waaw ba muy ñaari weer. waaw ba muy ñaari weer waaw. après mu gisaat. non du gisaat de. du gis. il faut que ñu jël bi am na benn piqûre boo xam ne suñ ko piqûree quoi nii. xaw ma mu tudd parce que waa ji nga toogal xam naa war na xam piqûre bi. après léegi si soo gisaat commencé di gisaat règle am. mais mani affaire bi daanaka biiram bi di métti mu sonn. waaw mani damay laajte. jamono bi mu gisee règle. toog lu mat 2 mois règle bi arrêté. ma ne su gisee règle ci mois bi benn yoon. nga ne dina toog ñaari weer. waaw te du gis règle. waaw dootu gis règle. waaw ñaari weer yooyu ëmbu ci. ëmbul ci diggante boobu. non ëmbul de. ëmbul te gisul règle. non gisul règle waaw. voilà mu ngo. waaw exemple si comme ñi sëy nii. moom du nangu sëy lu ko affaire bi daal da koy day métti si moom quoi. waaw da koy sonal waaw. waay d'accord. xam nga dafa ma jaaxal daal xam nga lan je ne sais pas. buy gis règle day métti. te aussi tamit dinaa ñëw si waa ji Ndiaye man dinaa ñëw parce que jël naa numéro téléphone 555 04 05 29 bi. waaw kay bëgg naa ko gis daal. incha allah. waaw d'accord xaaral ma passe sama sœur bi. d'accord ma si gën la expliqué. d'accord d'accord. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Socé. waaw kay soxna si. ñu ngi rafetlu si émission bi. waaw jërëjëf kay. man dafa am lu may dal. sama yax yi ñooy métti. sama yaram yëpp day métti guddi bu ma tëddee du ma mën a nelaw. bu ma yeewoo rek damay dégg muy wax karak karak. ay karak rek lay def. di foq ah. waaw yëpp sama squelette yëpp la. donc sama doom moo may bës di ma bës parce que benn bés dama doon def ay mouvement daal ma accéléré mouvement yi. dafa mel ni dama am ay déchirures ci sama articulation. ah oui. mais léegi mënumaa yëkkati dara. mënul yëkkati dara sax même un livre mënuma ko yëkkati. man xaw ma loolu lan la. ah oui d'accord voilà. ah incha allah. waaw boobu rek la. waaw loolu la. d'accord soxna si. merci beaucoup. jërëjëf émission bi neex na. jërëjëf voilà mu ngoog xam naa ci wàllu borom soxna si. moom itam nga xam ne soxna si gis nga doy la effectivement xam nga problème règle li koy perturber dafa bari. kyste ovaire mën na ko indi wala li ñuy wax dystrophe ovarienne muy ovaire polycystique mën na ko indi. li ñuy wax aussi syndrome de Turner moom la ñuy wax anomalie chromosomique. jigéen ji au lieu que mu am 45 chromosomes daf koy indi chez l'homme li ñuy wax syndrome de Klinefelter lay nekk donc foofu dafay nekk 47 chromosomes. donc loolu mën na indi jafe-jafe pour ovulation pour règle aussi parce que souvent du ovuler beneen bi mooy li ñuy wax carence nutritionnelle mu am lu mu manqué sa ay ferñeent si yaram mën na indi perturbation règle yooyu. comme aussi li ñuy wax anomalie boo xamante ni xëy na hypothalamus bi la laal muy yóor gi donc loolu dafay indi jafe-jafe donc li gën mooy kooku minimum mu dem def des analyses def un bilan. def un bilan gynécologique un bilan au moins sanguin gars yi xool. de façon claire si yi ma wax ni ban la si. su ko fee traitement bi dafay yomb. oui d'accord léegi borom ki nga xam ne dafa mais en général bu fekkee xam nga règle dafa am ñaari façon dafa am ki nga xam ne règle am dafay ñëw mu bëgg mu arrêté ak ki nga xam ne dafa gisul règle. ok ki nga xam dafa gisul règle mën na jël garab gi ñuy wax njàcc reenu njàcc lay wut boole koog reenu dori ak reenu dibutoon. même bu amee reenu nandoog mën na boole dibutoon njàcc bi ak dori bi wala dibutoon njàcc ak nandoog. su ko tee mu baxal ko ba mu ñor di ko jël par genn wàllu kaas su nga xam see ki nga xam ne nag règle am dafay ñëw te wa arrêté kooku li ñuy wax bëtu jaan am na garab gu ñuy wax bëtu jaan boo xoolee reen bay mel nga si gis bët. li ñuy wax bëtu jaan garab googu lay wut di ko baxal di naan mën naa arrêté règle si kàttan yàlla. d'accord kon kii nga xam ne moom problème mu yàq la am. waaw ki am problème yàq moom daanaka wax na parce que nee na daf daan def ay mouvement yu ëpp mu ndil ko vraiment xëy na déchirure wala yu mel noonu. kooku mën na jël lu mel ni caxat reenu caxat mën na ko wut reenu ngaw ak reenu feex donc caxat bi ngaw ba ak feex bu ko amee mën na ko baxal togg ba mu ñor mu koy naan comme li ma daan wax rek genn wàllu kaas su ndekkee su añee sa reere si kàttanu yàlla loolu mën na defar daal di solution voilà c'est ça solution donc nga ñëwaat si laaj loolu am na solo trop moom itam wax dëgg yàlla soxna soosu ci wàllu feebaru yax yooyu daan naa gis mag ñi daan nañ wax ni diwtiir di ko bari looy lekk encore dafay faral di dëgëral ay yax
diwtiir ko wax aussi effectivement. voilà teg naa ñu ko daan wax ne bokk na ci lii. mais même lépp lu am calcium sax. xam nga mën naa fi digal benn processus. muy xott nen boobu ngay jël léegi nga koy sànni. nga boole ko ak limon. dilué ko ak ndox. bàyyi ko diiru 1 heure de temps yëngal ko segg ko. kooku dafay yokkaat sa taux calcium te calcium boobu. day tëgëral yax. voilà d'accord kon defe naa ne ci point yooyu lañ nekkoon bu ñu delsee moo doon jigéen ji. la muy lekk di ko jëfandikoo pour moom itam bu fekkee ne am na. donc ku jigéen ki. wax naa ne dafa am d'abord yu muy moytu.